xawsanillahu minal seytaani waxaadali manaafi'al awtaani li may njëkk a bind tey si guddi àjjuma gii moo di sant borom màggal gi si guddi gi yàlla na def mu nangu suñu cant gi ndax mu dolli ñu ay may yu ñuy dox di bëggee lakal fadlu yaa moxtaaru yaa ko waxoon nabi man it ma ñëw naan la yaa doon yonent bi tax sa xiiru laylatu aljumaati ak bu aljumaati comme laylati alifu aljumaati benn lay doon laamu aljumaati fanweer lay doon jiim ñett la di iman islam ihsan di limu suñu yooyu maam Balla maam Maram ak maam Mor wallahi ko am ñett maam yi mën naa bañ a wóor ama bam sasin alla mu jara feete ndax kum fa yàkkul gaa tax mu jara feete tax sa xiir gée njëkkoon gii moo mujj laylatu aljumaati ay leeram du jeex wasalaamun xalaa man yi dawaa xal kuda jërëjëf Sëriñ Tuubaa bismillah barke Seydina Ousmane Mbacké Noreyni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na bëccëg yëpp ci nekk ak ay mbuutam yam yor ak i dabaam ak i goppam ak i seen yam yor sikki sàkka mu ñu ni mboot yëpp la Bamba yor yu bis yi ak yu waxtu yi ak yoor yi yëpp la ko romb Xaadim Rasuul teewul dara ëpp naa def bu dee lu baax da caa géejal magasin yëpp moo ko yor yooru jéewal ba mu duma seytaane ba ba tey fa lu baax nekk moo fa bàyyi caabi bunt yi moo ko yor wóor naa ko ci Bamba fépp te wuy si na ma ci bu wér ma ci yaakaar ngërëmam màggaa ñi di dafa bër mënatuma jékki naan yàlla noot na ci lépp parce que ci samay loxo loolu kat day tax amee bor est-ce que ak hasard maa gërëm ku tedd gi ni mu feesee sama xol mu la neex ndax duma góor mënatuma aw ma lu may wut faneen fu dul ci moom doy na ma ku am sa yëf jëriñoo ko maa ngi si sama yëf yi sama doy loolu la tey leer na yonent yi ak Modou Mbacké Modou Góor duniyaa bu may tagg Bamba dafa may cokkataan ma naan keex may ree di ree te xam ne Bamba moo ko jël loolu laay yendoo ka fanaane di bëgg si moom di bind di kër yi bind xam ne lu ma ko jaay dafa jar yóbbu na ma màkk ay yoonu yoon nga ziyaar ji xaritam ziyaar tawaaf daw Safa ak Marwa lu mu jaay yàlla dafa jar noonu lañ nangu nañu ni kenn la mel ni moom mun da am jërëjëf Xaadimu Rasuul nit ñi bëgg moo ko yor jërëjëf borom Touba man Ahmadou Bamba la yàlla tànnal yu baax yu saalihin ya la ma tàllal damay ku jeex ci yàlla ak yonent bi tey dundu lislaam diine yonent bi la mboolem yonent ci yàlla yónni ñoo àndandoo ñëw ma jiite wàll wi yàlla mi def lu ko soob moo ma jiital man it sama Ahmadou mi laa jiital A'udzu billah bismillah inna waliyallah sonne lillahi egg nga sonne alhamdu yegg nga sudde ay ñam rek nga daal di yére daal di féer ku tedd kee may taxawa dama koy sant di ko wax xaaral ba sama cin li bax mu soog a maa jox tawfiir la ilaha illallah xanaa ni war nañoo sant yàlla ah ay waay lii nag mooy paradis àjjana ci kaw suuf affaire bi ñu ngi bëgg a nekk dëgg la nekk ci ba sa njaboot nekk ci di wax lii ah ñun war nañoo sant Cheikh Modou Kara waay ah Bamba nee na boo nee alhamdu sant nga lillahi egg nga bu doon aw ñam rek nga ñu daal di gérer daal di fekk ku tedd ki moom may taxawa te man koy sant di ko gërëm ngir jëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul